Assalamualaikum sama gaay maa ngi nuyuwaat ñëpp di ziar bu baax a baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne bi de gën nga si nga abonné te bës cloche de notification yi di ñëwaat ak yow si beneen nouvelle astuce rek naka ngay sécurité sa compte Facebook ba kenn du la mën a pirater naka nga koy sécuriser di bëgg na boo bëggee xam astuce yi nekk si biir yëpp da ngay seetaan vidéo bi début à la fin ndax nga mën a comprendre di ñëwaat ak yéen si beneen nouvelle astuce rek comme ni nga koy waxe woon ni ngay sécuriser sa compte Facebook su ko defee léegi on va di dem Facebook ñu war leen léegi yaa ngi gis na ni ñu ngi sun Facebook yaa ngi sa accueil Facebook ni soo nekkee si Facebook da ngay ñëw fii si trois traits yi si kaw à droite boo cliquer si trois traits yi nii à droite nga ñëw ba fii nii ñu def paramètres nga cliquer si paramètres soo cliquer si paramètres nga avancer ni tamit ba tolloo ko paramètres de confidentialité nga cliquer si soo si cliquer automatiquement dina la andil fii bu la andilee fii nga war a paramètre ba kenn du la mën a pirater fii dafa bëri yu xamante ne si ne dafa nekk public te wurta mën a nekk public ne si bëri fa la ni jaare ndax man la pirater bu ko defee bu si jëkk da ngay ñëw fii nii soo ñëwee fii ñu defal leen nii qui peut avoir envoyé invitation da nga bëri looy recevoir ay invitation mooy bii nii si kaw su la neexee léegi da nga siy cliquer boo si cliquer mi ngi nekk nii tout le monde léegi da nga koy indi fii ami et leur ami ñoom rek ñoo la mën a envoyer invitation beneen bi tamit en plus moo nekkoon noonu qui peut voir votre liste amis of tamit dafa nekk tout le monde da nga koy def nii moo nekk nii su ko defee automatiquement dañ siy cliquer moom it dafa nekk public afficher le suite boo xoolee fii mi ngi nekk public yow it da nga koy indi fii si suuf moi unique nga cliquer si su cliquer ñu avancé tamit ñëwaat ci qui peut voir trouver adresse email pour ñu pirater lu si bëri ku leen ñi lay pirater lu si bëri sa adresse email la ni jaare pour ñu mën la pirater lu si ëpp sa adresse email la ni jaare su ko defee foofu tamit da nga koy ñu cliquer si dugg si boo xoolee mi ngi nekk tout le monde tamit ñëpp dañuy maanaam accès sa adresse email pour loolu man la bañ a dal da ngay cliquer fii ñu def moment unique su cliquer tamit en plus ñu ñëwaat qui peut va trouver adresse numéro fii tamit moom sa numéro téléphone la dafa nekk tout le monde te ñëpp war nañu sa maanaam accès tamit nga cliquer fii moment unique fii si suuf nga cliquer si moment unique fii tamit da ngay demander fu moteur de recherche de Facebook bu afficher votre profil en dehors de Facebook comme bu la kenn di recherche boo bañoon ku la recherche du la gis bu tapé sa tur du la gis du gis sa profil pour loolu man laa bañ dal da ngay ñëw fii nga cliquer si boo si cliquer fii bu la neexee nga autoriser ko nga bàyyi ko nii comme bu la kenn soxla woon de la recherche bu la recherche dina la mën a gis moteur Facebook bi en dehors de Facebook afficher votre profil dina gis sa profil mais boo ko désactiver nii képp ku la recherche du la mën a gis du mën a gis sa profil quoi du la mën a gis du mën a am sa Facebook bu la neex tamit nga kose ko noonu nga bàyyi ko noonu su ko defee léegi dañuy ñëw génnaat fii tamit ñëw fii ci vos informations yi nga ñëw fii qui peut voir votre date de naissance bon ñu si bëri dañuy dugg sa biir compte Facebook mën nañoo gis sa date de naissance ak yooyu te boo bañee ko gis da nga siy cliquer boo xoolee mi ngi nekk fii ami ay leur ami sa ami rek mën naa noo ko gis mais tamit bu la neexee yow rek yaa nga mën a gis nga def ko mois unique boo ko defee mois unique ñu ñëw si beneen bi par ñu retour ñooy si mois unique bi mu des bi qui peut voir des années de naissance tamit bu la neexee nga cliquer si
boo ci cliquer moom it comme ni ñu def bee rek yii yëpp day nekk public wala muy ami et leur ami yow nag ñoo koy mën a gis, mais bu la neexee da nga koy désactiver nga ñëw ko fii mot unique pour yow rek. en plus tamit modèle bi que peut avoir des coordonnées say nga xamante ne fii ne fi la nit mën a jaar coordonnées ak yow boo xoolee moo nekk ni suuf mooy dernière bi xam nga fi la nit mën a jaar coordonnées ak yow. su ko defee léegi foofu da nga ciy dugg bu si duggee fii boo xoolee nit bu ñëwee fii day mën a am sa numéro te sa numéro bu nekkee si Facebook boo xoolee public lay doon képp ku si dugg rek mën na ngaa gis am foofu sa numéro. bu la neexee boo bañee loolu tamit da nga siy cliquer boo si cliquer sa ami fii boo xoolee ñoom rek ñoo mën a am sama numéro mais bu fekkante ne damaa bañ a am ñu am sama numéro dama koy def moo waa unique booba man rek maa si mën a am accès te man rek maa koy mën a am quoi. ñi ngay sécuriser sa compte yi nekkoon public yëpp wala ami leur ami nga bañ ku si am accès da nga koy def moo waa unique bu ko defee yow rek yaa si mën a am accès à dehors de Facebook. même bu dee moteur recherche bi nga bañ ko xamante ne si ne dala nga bañ ku la recherche di am sa kii yooyu bu la neexee tamit nga def ko noonu ku la recherche du mën a am sa profil du la mën a am. d'abord j'espère que ne astuce bi leer na te loolu la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne bi dee gën nga si nga abonné te bés cloche de notification yi bu fekkente ne tamit abonné nga woon ngay partager di seetaan vidéo te di nga sem ndax nga gën a mën a yombal suñu liggéey di la wax à la prochaine vidéo incha allah.